gaynde bala la matt ba lay yey il faut que mu yuut ba jeey jibi jaba koy na deuguer la ci faru bay da ko deuguer la ci deggo mo wax la def ni mbé xam nga lan la bëgg wax sénégalais yi stress bi nga xamanteni won ñun sénégalais amon nan ko bu ñu jëlé coupe bi ñen tok 1 an wala 2 ans wala 3 ans wala 4 ans yo xamanteni bu ñu kër bu uti dem uti dépense di ko am waaw doy son di nga am ma fi di nga am dama da sulu xumbala bu boba xol yi day naan gaynde yi li ma leen xamal mooy dimbali leen lillahi wa rasuli stress bi nga xamanteni dans les temps colonial mu leen ba stress bobu dañ ci yow te coupe bi bu ko jëlé rek lepp luy stress day dañ jërëjëf ñay ngay dem bugul mom ya ko lay ngay Touba ngi fi dañuy dem Magal dañuy dem Tivaouane dañuy dem Layeen dañuy dem Canaba dañuy dem Ñaseen xam nga lan moo ñu bégloo ni ni jël coupe bi coppet indi ko muy or boo xamante ni ñun ñoo ko jongante woon am ko indi ko Sénégal loolu mooy dindi stress bi ci réew mi ngay dem bugul moom yaa ko lay dundee ngay dem bugul moom yaa ko yoo yaay dem bugul moom yaa ko lay dundee ngay dem bugul moom yaa ko lay dundee ma ni gaynde googu Sadio yal na yàlla dëgëral say tànk yàgg yi nga xamante ni yéen a ko jàpp te ba ngeen jàpp ne ba léegi bàyyi Sadio ndax lu ñuy wax nag dañ koy jaaree ci Sadio Mané ndax c'est le lion. Comme lion fait la force, l'ensemble de ce gouvernement national qui nous écoute, je dis, je précise bien même encore une fois de plus et de moins, tous que nous suivrons ensemble dans ce pays-là, oui, ça c'est vrai. Tout le gouvernement sortirait dans la palais. Mais je vous précise, mes mots sortiraient tous du République du Sénégal et l'ensemble de ce gouvernement allait dans un lieu de fréquentation de lire. Comme vous voyez, seetaane ko ci mbedd mi teg leen seen i oto génn ensemble ñëpp dox sol leen ay blouson ak maillot du Sénégal ngeen génn seen bureau yi yéen ñëpp allez-vous-en tout de suite su ko defee boo leen génnee nit ñi gis leen bonheur mën naa am. télé bi xew ci jamono fitili danañu waa. ce que nous voulons mooy ñu gérer ko dama ni woyal ma ci gaynde yi asal gaynde bugul moom yàpp lay dundee gaynde bugul moom yàpp lay gaynde bugul moom yàpp lay dundee